boys yi dañoo ñu ñor ko ni man because manam action yi nga xamantene mo fi xewé ni man dafa bari so because boys yi you know li ñu wara liggéey bo bari man you understand so New York dafa bokk ci international capital yi nga xamantene boys yi ñom lay dim you know important vital you know transportation ak yoyu you know understand but the you know the junta ñom ñom really ñom ñom you know ci ñu xamantene de ki nga xamantene ñom baax na ci ñom dal téléñ ko nonu you know but tuba bi dañoo ñaan man dañoo añaan you know tuba bi dañoo say say bolé ci imami ñom ñoo gëna doy waat because tuba bi ñoo xam nga ñom koulé lañ ja légui dañuy koulé lañuy understand tuba mom bu fekké yow gëm nga yalla rek di nga nangoo di nga way di nga mëna ndan fitam wa imam ya hamantene sa ay ay yow wess nañ ay nafa sa boy imam bi liñuy liggey fi boy a ja rawaru sa man ben imam bi xana maneko yow li ngay nan nak bala ngay ñoo ci juma ji nak yow tamit nak doñu ci jéggal man ale man imam bi wa mi wa ben aya boy maneko yow aya bi do ko yéggal li baxam imam bi xamul mu yéggal aya bi loela la waxal ni imam bi dañu doy waat bi ko ñoon tuba bi ñom ñoo leen jox yo xamantene ñing ci wara ay gi de so lolu mo la yaal so oustaz ay tamit you know lañu wara gëna goor goor xamna yalla mo fi neexa yalla mo fay mo fi ñaka mo ci mu ja amando sa bot yo bu fekke ya ngi ne julit nga ba pare nga yapp ci yoonu tuba bi da nga waru man tuba bi dañu ruut dañu say you know dañu japp doomu jamuri biiral leen fi ci ay leen fi ci america man ñu biiral doomu jamuri ba pare you know ray ñi baye ñi ñu dundu you understand so moda america legui dañu xess pecc man ñu bon moma xolé sama der bi legui dafa xess pecc yow tamit nonu because ya nga gis dañu japp tuba bi ñom ñoo dañu sadja dañu violer doomu jamur da la wax ni dañu rip xale yu jigeen ni you know moda tamit bo de ba africa legui sax ñom ba legui ñi ngi ci internet bi sax ñi ngi ci wax ah gis nga Donald Trump man Donald Trump mo ma ngay sé tay rek ma ngay chapa ñom ñi ngay chapa ñi ngi ful oki beach bi Florida beach bobu la neka mané ko Mr Donald Trump yow nak leen nak dang ko wara xam ñun doxu ñun boy ci xam nañ lam no ñuy tek la ana sa bu ñu non sense nak di nga xamantene yow ya ko fi def da nga wara nangulé ya ko fi def nga def li nga ci war understand imam nga xamantene tamit dañu ñew ba jappalé tuba bi nga xamantene understand tuba bi dafa sa ci doomu jamburi sa ci ya ma understand suufu jamur sakri jamur ama de tuba bi def nañ fa lol nak lañ tabaxé li lepp lol lañ ko tabaxé man ya ma gis li dem non lañ ko tabaxé New York bi ñu dem man ñu dem mané ko New York bi lol lañ ko tabaxé so ñun boy ci dañu am bu ñow fi New York man xama la gay ñun ñi fi we are ready ama de because ñun suñu meeting bi sax ni mu démé bu ngeen ko chapaay bu waxa wax di ngeen xamné yo english bi liñ ci wax français bi dina ci wara gëna deggu understand so from that thing ama de minister of industrialization and of defense amadeg ministry of communication amadeg and press corps you understand minister of finance and interior so minister yi ñom ñoo fi neka finance and interior yaangi am minister of industrialization and defense amadeg so yaangi am tamit you know minister of interior and finance I understand. So transportation, communication, wow, okay. Transportation and communication, they go together. Am I there? So junta bi lol lañ fi, you know, lol lañ fi leral because boys yi ñom tamit dañu wara xam sen rôle lan la. Am I there? So sisters yi tamit ku nekk wara understand. Yow sa ci bu jenn sa ben ci bokay laka. Nokay laka pour boys yi tamit ñom ñu xam ñu kay dara. Amade so bo defé nonou dam nga gis da nga gis né buñu paré ci malo bi amade ga ba jappa ci système bi tamit mom niñ ko wara doxalé tamit non lañ koy doxalé because système ñom ñoy tax boy ci taxaw fi ñu mëna taxaw da nga dé bo gisé boy suñu gaaw façon gaaw because système ñom ñoy nice
tamade so sister ñom ni ñu nice non motax boy ci gëna gawantu nonu bot sister yi tamit dañu mëna toga benetine motax tamit boy ci ñoo jappa ci so from that thing you know lolu mom moy leral affaire ci you know lolu mom moy leral mbir bi so lolu dal because yo bo setlo li nga xamantene mom lañu lolu lañu wara waxtane moy topic bi sex in Islamic marriage yamade because bo gisé xalé bu jigen ak xalé bu goor bi ñom ñu duggal sey ba bari xamuñu sex nu mu démé day metti ci ñom ni ñuy def ni ñuy seyé fokk sey bi nga xamné sey bi liñ ci amé cër non la ci kenen amé cër non la ci soxna ci amé cër understand so the psychology cër moy lan all right you know just like you have a right to be satisfied the sister also na right am satisfaction am understand so before ngay nek ne parax rek you know ray rek duggal dama deg before ngay def yoyu da nga wara tok nga dalal hel nga waxtan nga xamal ko ne ko you know man duma la nekuma fi di la gaaj bot boy nga xamantena boy naari daño stupid man ñom tamna because ñom sen jabaati ñing ma wo ñuma xamal ñu ñen da nga na baga jigenu ciaga ngeen baga because yeen da nga na baga teddo way xamale nu ñuy teddo da nga yaakar teddo bi non la teddo bi da nga laal hello jigen bi da nga laal hello sister bi ba pare ba sister bi xamna ye ki mom you know mom laal na suma hel bi so pare ci hel bi nga laal hol bi ba sister bi xamna ye ki laal na sama hol gi ma you know so defé non ba pare da nga may ko attaya bu tang jeur mu naan understand bu nané ataya wala bu nanu ataya rek nga yegg ci you know nga yegg ci yaram bi ak yoyu nono di la ay ndanga understand because lolu tamit bu fekke yow xamulo nokoy defé ba système bi bayi la fi worna yalla ah ci yow la dess you know yow ya wara lolu because yow lolu da nga warona jang da nga wara xam naka ngay def ba yegg ci système bi ci normal lolu nak la bëgga boy ci xam ko gannaaw système ñom ñi ngi soga ñew système yi tamit tafa kala rafet nañ nice nañu mën nañu bénné ci mën nañu ñankat ak mën nañu mafé yow ma dégg so lolu rek laal na suñu biir yi waye système yi rafet nañ dal ci gataal waaw lolu nak mo fokk ñu waxtane ko bu gën ko léral waye fi mu toll ni di ñu nekké New York ni tamit ci mission bi ñu nekk tamit dañuy bay ba gëna ci lolu ba paré afsa nak ñu laal ci affaire bobu non yow ma dégg waye lolu ci waxtane bi la bokk jërë ngeen jëf assalam.